دعني رب السماء على دم الذي سما ومن مقابل سما من الممالي وسما سلامني من الرداء مدني الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وزور أروم ودام العزم أجمني الباقي القديم بأنني عبد القديم وجعلني بما يدوم في أمني مبتسما لو أجابني بالعزمي بالنزل والمنتزمي فلا أزال عزمي ولا يزال منهما هو الإله هو السماء كل سماء بلا أمان بغى الكماني الكمال وكان لي وكرما أزهب ما لم يردني بخدمة المفردني وكانني من أبدني وقالني كرما لقلني ذكر الحكيم تي فتوك وقتانك نيوم توتي إن شاء الله دونك نو سوم لا بور أكيير لا ديليغاسيون موريتانيان donc dirigé par son excellence monsieur l'ambassadeur Cheikh Nawoul Nini qui est un ami et un frère inchallah on va faire des discours et des présentations donc pendant la visite donc cette exposition très importante bismillah rahman rahim wa salatu wa salam ala ashraf al mursalin jitu huna مع وفد كبير من السفارة الموريتانية بأمر من رئيس الجمهورية فخامة الرئيس محمد عبد العزيز لنشارك في الاحتفال بهذا اليوم الكبير عند السنغال وعند موريتانيا وأيضا للأمة الإسلامية كلها نظرا لما يرمز إليه هذا الشيخ العظيم خادم الرسول الشيخ أحمد بومبا وسنشارك في كل فعاليات هذا اليوم وسنبقى هنا حتى يوم الأحد حتى تختتم هذه الأعياد وهنا لا يسعني هنا إلا أن أشكر الخليفة العام للطريقة الموريدية الشيخ سيدي مختار مبكي وصاحب الفضيلة شيخنا مبكي والشيخ بشير عبد القادر الناطق الرسمي لما حظينا به هنا في هذه الأرض المباركة من عناية ومن قيمة ترمز إلى أن الموريتانيين مكرمين هنا ويومنا هنا يوم الجمعة هذا اليوم هو يوم موريتانيا وسنعرض فيه إن شاء الله حاضرة يلقيها الإمام إمام مسجد المركز الثقافي الموريتاني في دكار الشيخ محمد الملاي وستتكلم إن شاء الله تتناول محاور من السيرة الذاتية لهذه الشخصية العظيمة الشيخ أحمد بومبا خادم الرسول السلام عليكم ورحمة الله. Donc nous sommes, je suis venu ici avec une forte délégation
c'est l'instruction du président de la République, son excellence, M. Mohamed Abdelaziz, pour participer à la commémoration de cette journée, combien importante pour la Mauritanie et pour le Sénégal, car Cheikh Ahmed Doumba, Khadim Rassour, représente beaucoup pour la Mauritanie et pour le Sénégal. Et c'est aussi, au-delà, pour la Oumma islamique, c'est une personnalité singulière dans l'histoire de ce pays. Et donc je suis venu pour participer à cette commémoration. Et je tiens ici à remercier le calife général des Mourides, Cheikh Sidi Mokhtar Mbaké, et le porte-parole Bachir عبد القادر مبكي شيخنا محمد رمي مبارا مبكي pour l'accueil chaleureux et aussi notre hospitalité de la Teringa dont on a fait l'objet depuis notre arrivée ici et nous resterons ici pour jusqu'à la clôture de cette fête le dimanche inshallah et parce qu'aujourd'hui c'est une journée de la Mauritanie la journée des Mauritaniens. On va présenter une conférence sur la vie de Cheikh Ahmed Doumba par l'imam Mohamed Oulmoulay. Mohamed Oulmoulay, c'est l'imam de la mosquée du centre culturel Mauritanien à Dakar. Et enfin, je tiens aussi à remercier le président de la République, Macky Sall, que j'ai rencontré hier et qui m'a demandé de transmettre tous ses remerciements et sa sympathie pour son frère et ami Mohamed Abdelaziz, président de la République islamique de Mauritanie, pour ce qu'il fait pour le Khalifa général des Mourides. Je vous remercie. Son Excellence, vous avez aussi visité les grandes expositions sur le monde. Dites-nous ce qui vous a marqué là. Ce qui marque, c'est surtout au-delà de la personnalité de Cheikh Mohamed Doumba, qui est une personnalité qui est devenue mondiale. Ce n'est pas une personnalité de Sénégalais seulement. L'organisation, la parfaite organisation, et aussi surtout le contenu de cette exposition qui concerne tout ce que lui il a écrit sur la poésie et autres, et les sciences islamiques de façon générale, et l'historique de son périple, qui a été un périple singulier, surtout qu'il a fait plusieurs dizaines d'années en exil. Donc, ce qui est extrêmement important et ce qui est pédagogique et éducatif pour toutes les personnes qui veulent réussir, aussi bien dans la vie d'ici que dans l'au-delà. Shukran. Merci beaucoup. C'est gentil.
peux faire. أحسنت وبلغت ومثلت سيدي سمير. Vous êtes l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. jerejeuf serigne bi kon ñu bëggona xam délégation bi nga xamé né ño fi top bayiko Mauritanie ñu bëggon rek relation yi nga xamé né mo leunkelé bokk yoyu ak dëkk bu tedd bi wayé ak kilifa diiné nga xamné ño nek Sénégal ah jerejeuf xamna fo sax dañ ci tambalé potoxlu ci nuyu ki nga xamne moy cheikh ahmed tidiane al maktoum le khalif general de tidiane ak nga xamantene bi mo moy son porte parole cheikh abdou aziz al amin ak tam ki nga xamne mo sen responsable moral muy seigne mustapha si ak mbollem nak julit yep ci senegal mo xam tarekha buñ meuna bok wala mbolam muy meuna bok li délégation bu joggé Mauritanie la bo xane chaque année defena lemu jégué ma xamna né juroom ñetti at dañ leen di jaglél ci magal gi bis bo xamantene bisu Mauritanie lañ ko tuddé bu né suba la magal muy 17 safar ku né nak xamna né lolu du bét kenn du ko yém ndax Cheikh Ahmadou Bamba ku né xamna né liggéey bi nga xamné mom la doon liggéey dafa am ñiati étape man lañ né wala mëna sax ñaar étape yo xamantene bi ño ci gëna ëpp solo muy étape bi nga xamantene mom lañuy célébrer tay ci 18 safar muy ba muy dem Gabon di def ab ligéyam té yalla jaarale loolu ci loxo tuba bi ñiko doon jël ñom pour né bokut ak ñom projet de société comme yenen kilifa yi yépp nga xamantene mam Alhadji Malick ak ñepp ba taxna ñu né ko kon nak dal xamnañu mënu ñu nekk ak yow fi dañ lay yobbu manam dañ ko japp en prison de atté ko atté bo xamanteni bi bala atté bañu bin nañ verdict bi ci lu wër lolu ñepp xamnañ ko yobbu ko fekk na mom ndekete mom ci loola lay mëna amé lim bëgg
باتخ موتاخ مو نه خرجت يوم السبت 19 لخدمه المختار في شهر سفر موم دا فا ген غير ليغييال يونس صلى الله عليه وسلم نيوم ني ديفه نه دنجكو يوبو غير سانكي كو ناخ دالين امبيشي موتاخ موي واخ تي بيرو نان دي واخ نان كي اسيروا مع الابرار هنا اسيروا وظن العيد ان هناك كاسير نيوم لنجكو جاب بريشوني فك موم بوبو ميغي دوخ and gaay baahi donc mom lenen ko taxone jog tuwa bi lenen tax ñub kon tuwa bi dañ ko yombalal li nga xamantene bi mom la bëggoon ba taxna célébrerou ñibisi gi mais départ ba tayit avant mu ñibisi wax nako célébrer nako bi ñibisi tam mu confirmer kon loolu lañ wax naan ku jëm ci xaré ku joggé ci xaré rek mo daan bakku mais mom bakku wul wayé manam ba mu jëmé ci xaré ba rek la wax né limi am lepp ci ci bis bi la ko am kon lolou woné na né kon ben étape la mo waral célébration bi wayé nak ku ne xamné né lola liñ ci djublone moy son élimination physique physiquement lañ ko bëggone na éliminer ndax yobbu ko ci zone tropicale bo xamanté bi Afrique centrale bokku ñok fi seen garab sax ak wala même seen les insectes sax bokkuñ climat bi pili hostile ba mo gëna manam ay ci fagaal do madama ñëbbu ko mom dongu de nga defuñ ko ben faveur kon loola xam nañ ne lu ne nak ta jëm nañ ko éliminer ñëpp gis nañ ko ndax lañ ko ñëk tertu rek moy gas ak kambu de nga ci bu bëgg mu dugg ji fofa jakkal la dem na ba teggu ci loxol talibé yi légui bañ tabax ko jakk kon élimination physique bobu ak la ci aju lepp yalé mënuñ ko dara ñu délosi ko ndax def ne même buñ ko mënta éliminer tam nit ñi dañ ko faté ba xeyna duñ ko tek fenn duñ ko xam jall nañ ci leneen mais non bimu ñëwé nak loola gëna manam deggu nit ñi gën ko bëgg gën ko wursi mu commencé ñak jot ci lenn ci ay résultat bi game lañ ko jëlat nak bi yon nak ñu né dañ ko defat benen élimination morale motax ñëb ko motax ni ndax dañu yaakar dem comme fofu la fa ne ci ay borom xam surafa buñ ko fa yobbo rek kenn dudu ko xol kenn dudu ko manam lu fu man defal moy topé way fofu kenn du ko fa top yalla wëlbeuti nak tendance bi encore mu dem mauritani ñëpp bëgg ko mo xam mouta seyfo ni wala ñi nekk ci mouta seyfo turuh yëpp dañuy wax ne sax neew na lu mauritani di dajalo ci benn mbir am unanimité bam def Seigne Touba mom ñepp ko bëgg ak talibem ak ko talibem ñi nek tariqa tijaniya wala tariqa khadiri fi ñu nek rek ki ñew di ñew rek fi ndorlu donc général Mortani Cheikh Mohamed Bamba lañ ko tuddé mom moy actiné Cheikh Mohamed Bamba ki tok ni sénat national ministre mom itam ay mamam ñepp talibé Seigne Touba lañ nga xamanté bi amut wenn xéet wu nek Mortani wo xamanté amu ci ay talibé Seigne Touba ñepp nak ñu xarat Seigne Touba kon loolu wone na bu ñen jaglé le bis bi ñom ngir sargal leen ngir delo leen jukkal kon loolu wone na ne kon yeyo nañ ko mérito nañ ko nak chaque année ñuy gën di yokku lim bi de nga ci organisation bi xam na ñi ñew ñepp sax nekkuñ fi parce que dañu tassaro dalé gis nga ki acci légui jafé ñi am pour acci kon loolu wone na ne mo wara jotaay bi tay nga xamanté bu ñëwé dañ gisanté ak dañ am réception bu mag bu ñen défal bo xamanté bi ñom képp ñoko jagalo am nañ ab dal bo xamanté bi tam ñoko jago dal bo xamanté bi la fa nekk ci ay dalukaay ak manam muy Keur Seigne Touba ci héliport ak yenen nak yenen dal yi yépp yi nga xamanté bi les autorités mauritaniennes ñoy dal ci kaw lool nak mu amati ganen nga xamné sur le plan donc religieux ku ne xamna digënté bi ñu am même sur le plan politique aussi ndax tay l'ambassadeur bi nga xamné mo togal Mauritanie mi ngi ni tok demb rek lako président bi yoni mu ñew andi ay trangam yo xamantene bi manam mom itam lum def ren bu ëlëgé mu def presque fukam de nga lolu itam muy lu am solo lo xamantene bi kon woné na né sur le plan politique et donc sur le plan religieux ñom ño manam dal toujours relation bi day yokku ba taxna ñuy ñaan yalla mu yagal Cheikh Sidi Mokhtar ndax dinañ gisante ak mo après ganaw buñu gisante ak nga xamne moy son porte-parole Cheikh Mamadou Bachir après ñu dem ci ak réception bi ñen defal kon fi
mbollem man na ne zawaya yi yi nek mauritani ci keur dina yi seen representant nga fi mbollem itam le couche sociale donc ya le maire de traça mi ngi fi donc et ñepp ñi nga xamanteni dal leen fi andi rek moy jokk colère gogo ak itam gëna manam célébrer bis bi nga xamanteni bi seigne touba neena lu am ci rako am kon ñu di ci profiter encore di ndokkel rew mepp di ndokkel julit yep di leen sante ci taxaway bu rafet li moy woné né manam lepp ben la donc mbollem crédit ne yep niñ bokké ci jéret non lañ bokké ben bëgg bëgg ben ben jëm jëm ba taxna Mursid TV bo xamantene bi ñiko ngank ci manam ñepp xamné manam liñ doon ci famille Mam Alhadji Malick liñ doon ci tariqa Tidiane waye ñew fi lepp lu xew fi ñu di ci taxaw comme ni nga xamanté bi itam ñi dëkk fi bu xewé fé non jëm ndax yegg na ci sax amna télévision bo xamanté bi manam mu Touba TV comme Touba Mursid amna fa émission wax Hadra Tidiane la kon lolu woné né lepp ben la lolu tam ñu gën ko fonk gën ko suqli gën ko promouvoir ndax lolu rek mo meuna andi jamm ci rewmi man do sax rewmi ndax ci adina bi ndax fune ñanga fa fune talibey Seigne Touba nga fa talibey Mam Alhadji Malick nga fa talibey manam Cheikh Abdou Khadir Jilani ñepp nga fa kon fi la meuna commencer law ci ñi ci biti ba ñu xamne kon ñom l'islam lañ am bo xamanteni bi bu rafet xar kanam la l'islam lañ am bu ant ak violence l'islam lañ am bo xamanteni bi ku ci japp jafé jafé ñu bari am ci rewmi dina soppeku te itam dina dañ lolu muy am solo kon ci liggey bi ngeen def ci gëna bolé crédit ne yi gëna bolé julit yi ndax buñ démé ba comme niñ ko waxé défé na né kilifa diiné yi tarixa yi bari wul ngir concurrence non dañu xamné lepp tollu l'islam la tollu l'islam bobu nak kenn ku ci nek rek fexé ba bëgg fexé ba saw sa rafet nga manam to bu sax rafeté rek tollu l'islam mo rafet kon yeen tam bu amé ay média yu dëkk ci gëré diiné yi defena wutuñ ko pour concurrence ndax liggéey biñu liggéey en synergie ak bolo ak ando